بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه عيسى بن مريم dañ ko ni ku la yar mu ni kenn yaruma ñu ni ko lu tax nga mel ni nga mel nag mu ni xool xam ku la yar mu ni kenn yaruma ñu ni ko lu tax nga mel ni nga mel nag mu ni xool xam ñu ni ko xool xam ci nan mu ni ku jëfandiku ñépp jéppi la ñépp jéppi la war ngaa xam ni kooko waroo ko roy ka jëfandiku ñépp jéppi ko nee na boo dee nit nga xam ni yow waroo ko roy moo tax li yonent bi wax ne xaalitu nnaasa bi axlaaqihim waaye wa xaalifuhum fi amalihim gis nga ñoom seen waxin boo ko firee firi baat rekk doo dem gis nga boo nee xaalitu nnaasa bi axlaaqihim booy jaxasoo lekk nit ñi ci seen jikko boo ko waxee rekk daanu ci kamb xaalitu nnaasa bi axlaaqihim booy jaxasoog nit ñi jaxasoo lekk nit ñi ci seen mentalité ok waaye nag wa xaalifuhum fi amalihim waaye booy jëfandiku nag jëfandikool ci li nga xam yow waaw looloo tax ñu wax ni li ñu tudde baatu njaam maanaam li ñoo tudde esclavage dafa am bu légal am bu légitime bi légal mooy lu ñoo tudde a riq te l'islam indi ci li mu ci indi ci alquran wax charte yi mais am na ñu nga xam ni seen nekku jaam teguwul ci légalité mais dafa tegu ci légitimité njaam gi tegu ci légitimité mooy bi noblesse jur xam nga ànd ak gor njaam la ànd ak sa mbokk njaam la ànd ak sa xarit njaam la mais boo bëggee njaam nga ànd ak fierté nag danga koy teg ci noblesse xam nga koy àndal te bis bu ne ngay fexe du la jéppi kooku noblesse moo ko man ah bu fekkee ni nag njéppite dugg na benn baat rekk moo fi mën a ñëw mooy li wolof di waxte ku waxul ak koo jéppi doo wax ak keneen waaw looloo tax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
lu ñoo tuddee culture d'optimisme dafay am solo ci jullit. maanaam yéen ñi fi yor oto est-ce que ku ci démarrer sa oto mu ñàkk a démarrer ndax batterie bi dafa plat est-ce que jamono bu nekk da ngay sànni batterie ba walla da ngay seet noo ko recharger parce que élément ya bu deewul recharger ko rek mais kenn du sànni batterie ba. mais doomu aadama yi nekk ci pénc mi ngay def ak ñoom it am na ci ñu nga xam da nga leen di jàppe comme batterie bu plat bu leen sànni waaye nañu nangu rekk nga recharger leen buñ leen recharger rekk ñu delluwaat ci seen fonction. parce que loolu bu dee ci wàllu nit mooy li ñoo tuddee amaliyatu istiltaafi nafs maanaam pour nga dégg ko dégg bu gën am solo sa soow bu faree ba ëpp looy def ba bañee naan ko ci faraay bi mu yëngal sa biir looy def njar foog nga diluer lu concentré foog nga diluer ko pour que du la gaañ mais nit it bakkanam dina yegg ci concentré ba foog nga wut loo diluer bakkan bi pour bu ngeen àndee ànd ba bañ la gaañ. looloo tax Abu Tayyib al Mutanabbi wax ni ku sa jot mëtewul na sa kàddu mëte ku sa jot mëtewul na sa kàddu mëte ku sa jot mëtewul nag sa kàddu mëtewul fexeel ba sa poche dem waxin la moo tax am ku wax benn wax ni bul jël journaliste xarit bul jël poète xarit ndax bala ñoo tagg dara dugg te bu ñuy ŋàññ duñ ko wutal waxtu dégg nga baat bi bul jël journaliste xarit bul jël poète xarit ndax bala ñoo tagg dara dugg te bu ñuy ŋàññ duñ ko wutal waxtu yonent bi ni bu fekkee ni sang sa der moo tax de sang sa der moo tax fexeel ba dara dugg parce que la ngay dugal bu dee sang sa der la du dugg ci cadre richwa du dugg ci cadre corruption ci cadre sarax lañ koy dugal c'est extraordinaire bul xaritoog journaliste bul xaritoog poète parce que ba la ñu lay tagg nga dugal dara te bu ñu lay ŋàññ duñ ko wutal waxtu yonent bi ni dugalal dara bu dee sang sa der moo tax dugal ba kenn du ko jàppee corruption mais sarax dañ koy jàppe parce que sang sa der lu ca nit daj jar na ko waaw moo tax yonent bi dañ ko ne waa ni nit ñi mel nag
ni jamono dana baal ku ne ba mu des nit ndax bu ko yàllay def yàquwul woon jamono dana baal ku ne ba mu des nit ndax ba ko yàllay def yàquwul woon kon bu yàqoo nita moo tax bu ko nit yàqee mu fayu ci moom wa rijaalu dahrika nag mithlu dahrika fi taqallubihi wa xaalihi wa kada ida fasada alzamanu jara alfasadu ala rijaalihi parce que dahara alfasadu fi lbarri walbahr waaye bi ma kasabat aydi nnaas waaw moo tax boo bëggee dëppook nit te dégganteeg moom ñeent farata lay doon nga dëppook nit dégganteeg moom ñeent farata la ca bu jëkk bi mooy xel mu dul jaxase yu bokkul xaw man c'est extraordinaire xel mu dul jaxase yu bokkul boo bëggee ànd ak nit te ngeen dëppoo amal xel mu dul jaxase yu bokkul ñu ni loolu nuñ koy firee ñu ni ki gëmul lu dul Boeing gëmul lu dul Boeing gëmul lu dul Airbus te loolu rekk la xam bu mu la tardeel ci leeral ko luy alburaaq waaw ki miinul lu dul Boeing miinul lu dul Airbus loolu rekk la xam bul tardeel sa bopp ci expliquer luy alburaaq puisque xam nga lu tax yonent bi rañaanam alburaaq bi moyen de transport rekk la farata yi mooy la mu dox woon moo tax sama sëriñ bi otoom bi sëriñ bi biñ koy wut oto taxul moo tax lu mu rafet rafet oto bu jikko yi dàqul oto bi jaru ko sama sëriñ bi këram gi nangam ñuy wàññi kër yi te kër gu ci ne buñ ko wàññee ba mu toll noonu bu ñu wàññee ci sag mbaax duñu gis lu ñuy toll jaru ko moo tax kon nag ki xamul lu dul Boeing xamul lu dul Airbus kooku jarul di tardeel sa bopp ci naan ko alburaaq déedéet du domaine am wala tumaari fiihi minhum waaw kay la alquran waxoon ni ko yenn werante yi jaru ko parce que ñi ngi koy wax xamuñu lan la illa miraan zahiran waaw waaye lu jara déglu la sa rañaan bul ci werante wu sore parce que dem naag demul ak guddi gii naka la fi nit mën a jóge fii dem ca yàlla del si day tardel moom yonent bi na gëm ne rek dem na ca yàlla jullit yi ko topp yëg ni li mu leen jox ca yàlla la jóge boobu rek am solo ban temps la def ak lu mu war ak nii la doon daweeg vitesse ba ça c'est autre chose moo tax bu ci tardel sa bopp waaye am na boo xam ni nag bu laajee nga teg sa bakkan tegal ko man xaajjaka fii nag waaw wala wa in xaajjuka fii bu mu ci mën doon waaw bu ci ne aaya boppam la
bii nag mu ni faqul ca nasaara najan mu ni faqul taalaw nadu abnaana wa abnaakum parce que boobu li ci aju dafa bare ki ñëw di chrétien ni la Isa doomu yàlla la kooku li mu remettre en cause dafa bare nga ni ko du doomu yàlla yonent rekk la yàlla nee na boo ko waxee mu dellu si waat ca bul tontu waat leen parce que yooyu jarul guddal mu ñëw ni la Isa doomu yàlla la nga ni ko yàlla amul doom Isa kon yonente rekk la mu dellu si waat wax ko jarul guddal waat leen qul taalaw nadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum gis nga yooyu ku muy dëgg ci yow te nga suivre ko jamono bu ne mën nga ko doxal sa digganteeg nit ñi waaye am na yoo xam ne bu werante bi bëggee gudd waaye boo nga dog ko te wax loo xam ni ku cay génn rek di ko gis